noo def. dafa ne la tey Eumeu Sène kii bi laaj Eumeu Sène guerre. waaw Eumeu Sène guerre. lii guerre la lamb guerre la. na def Franc daf ni saaga ñëpp xam nañu. parce que daf ni góor bu yeewoo Pikine mënu ko daan waaw tey lay gën a dugg Pikine nag. nat sa sàmm xanaa bi lañ indi. day dul rek borom dof du wéer taay singa. ñu ragalu fi ñu jëm de fi ñu jëm xam nañ bu baax te mise nañ. d'accord ma ñëw ci Eumeu Sène Eumeu daal Eumeu mu ngi noonu la njëg laa ndal fii dafa doog a noonu Seydou Kaay. man dinaa dugg dem leen. waaw ki yor beneen tubay te joxoon naa la benn 5 bracelets. non dañ ne yor naa ba ci garaaw léegi ñaata nombre nga ñëw 5 5 ak man mi 6. ok. taxawal nga ne fii sa Sadio du dugg. taxawal. taxawal la ñu. dégg nga noonu la. Sadio lañ teye c'est Sadio lañ teye gars yi Franc moom ñëwee dafa ñëw rek dugg bàyyi seen affaire yooyu def waaye Franc dafa ñëw rek dugg kenn palpé ko kenn def ko dara ay bitéelam lépp la dugal boo dugal sa bitéel nga ñëw ñu ñibbi bu bitéel bi dugg dañuy ñibbi waaye yow nga naan ni waaye bàyyi jàmm mu dugg la ñange Franc mooy dugg sax kenn palpé ko daa ñëw dugg bu dugal bitéel day ñibbi bitéel bu dugg day ñibbi bitéel bu dugg day ñibbi waaye yow yéen a moom ñii te biir bu rëy nii bidel bu dugg lay ñibbi waaye may yàlla bu jàll waay waaye bàyyi leen may jàmbur bu dugg ay sëtum Samba Xoyaan ba na muy dugge waaw waaw hey waay Allahu akbar daal lañ la ñaan la ilaha illallah ndan hey mbay kay taxaw ku toll Eumeu Sène ñu koy téye di téye ay boyam yow da ngaa sol kilo doo dugg loolu mooy lan loolu mooy lan léegi lan la di jàpp nit ñi jàpp ñu rek dóor ku toll nii lañ ñu buux ko mu daanu après seen yoon nekku ci Mansour Ba na teg daa bu si yoon mu neex ko mu nakari ko dañuy doxaan Ndeye Franc doy na waar alxuraanu karim dañuy daan Franc la ilaha illallah Eumeu Sène ngoog ba tey dugg Eumeu tey réew mi monsieur le président ay Oumar Ngom mooy dama taxaw ne la waaw d'accord waaye Oumar Ngom ndeysaan di dugg Oumar Ngom di dugg ndeysaan waaye mbokk yi non ma ànd ak mbër mi baa mu dem waxoon nañ ko sax 30 secondes la waxoon na ko jëmal
bu mu dellu ginnaaw. ndax Eumeu dina intervenir Franc. non déggoo lu ma la. biiru Franc. kii mooy Tay Shinger surtout Samba Xayaanu mu ngi ñëw de. barke alxuraanu karim léegi mu ñëw convoi bi. convoi bu riche Pokola Balde. fils de Mbaye Gueye. ñëpp a ngi ñëw. barke Rasulullah Pikine ñëpp a ngi ñëw. Eumeu tey daa jóg ànd ak waa Pikine. toute génération confondue. Eumeu Sène gën a toute génération confondue barke Serigne Bamba amul leneen. Demba Gob ak Demba Góor Demba le 3 c'est la guerre. amul leneen. prip dip lu mu wax naka dam nañ ko may 30 secondes am na jël 30 secondes am na ñu jël li ñu moom bu dee ndam jaral na ko mu jaay Garga 2 amul problème jaay Gora Sock bu dee ndam jaral na ko mu jaay Garga 2 jaay Gora Sock mu ñëw mu dugg ko jàmm de mais Samba Xayaanu melo Tay Shinger jël ko sa bokkal waaw sa bokkal ngop la ilaha illallah mais Eumeu yegg si na sonde la ngi noonu la ilaha illallah sama classe guerre laa indi waaw Fara dafa ñu saaga Fara dafa ñu saaga waaw lan la wax ndax góoru yu Pikine bu ñu ko daan waaw loolu lu koy faj maa ngi nii baax na ma nga ci dox leen ñu dox la ilaha illallah fils de Mbaye Gueye ngi nii ili paat ili sa bokkal waaye nee naa leen Pikine ko ma dégg noonu la ilaha illallah nee naa leen dox bu yaa ngi noonu naan ko fi waati Eumeu bu bees Eumeu bu bees daa ci paquet ay waay yàlla Eumeu Sène Sadou Samba Xayaanu baa ngi noonu tey jëlal ma Eumeu Sène jëlal ma Eumeu Sène jëlal ma Eumeu Sène Eumeu Sène Eumeu Ngok dañ ko laaj waaye Eumeu Ngok mu ne maa ko dàq bëre maa ko ëpp doole maa ko gën a pam Eumeu Sène a wax loolu nee na Franc dañ ne xale la waaye man mag laa maa ko dàq bëre waaye Eumeu Sène ngi noonu Eumeu yegg si na Eumeu ak si na Eumeu Ngok mais tey dama gis kala Eumeu indi kala Eumeu mi daan reetaan tey dafa ñëw ak caractère Eumeu daa ñëw ak caractère ndeysaan maa ngi ñëw Eumeu réewal waaye Eumeu Ngok kon lañ de daa dellu Pikine dem jëli ji Eumeu Sène waaw dama Pikine waaw Eumeu Sène tey réewul de mais fils de Mbaye Gueye lu tax Eumeu réewul tey bees taxal ko ay waay le 3 ay waay jàpp si yàlla waa ji waxoon ko ba ñu ko jàppale say man mi ñoo ko jàppale waaye nga xam ne Eumeu Sène sama PDG Samba Xayaanu bangoogu Sadou Samba Xayaanu bangoogu waaye ama génn la ilaha illallah seen ginnaaw ci ginnaaw bisila rek li muy duwal ma day jàpp benn li muy duwal rek
man lu tax a fekkal lu jóg. ay waay ay waay ay waay tey Sëtu Samba Xayaan Bango. mais Ama may ñu reet tey nga ma reetaan bii Ama may ñu reetaan bi xoolal ma may ñu reetaan bi da ngay am seen ñoom ak kii lu muy xoolal ma Ama réewu tey xoolal ma Ama reetaanu tey ma seen ñëw la Sëtu Samba Xayaan fils de Mbaye Gueye dama tiit ànd ak ñoom fils de Mbaye Gueye ñoom fils de Sadio Pokola Baldé